ay turam sallallahu alayhi wa sallama ku bari tur la te bari tur daana tegtale màggu ki ñuy tudd wa'lam bi anna kasratal asaami dalilatun anna al musamma saami. yenn turam feeñ na ci alquran, yenn yi feeñee ci téere yàlla yi jiitu woon ak ci làmmiñu yonent yi, yenn yi feeñ ci xadis yi, ci mbindeefi yàlla yëpp alam bu ne ak niñ ko tuddee, xeet wu ne ak niñ ko woowe. moo tax lenn ci boroom xam-xam yi lim turi yonent bi ba ci fanweer, am ñu ko lim ba juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent, am ñu ko lim ba ñetti téeméeri tur ba ñeenti téeméeri tur, am ñu ne am na junniy tur. te lii mbir tey mbir mooy ay turam yépp yàlla rekk a xam nu mu toll. turam wim gën a siiwee di muhammad, alquran tudd ko ñeenti yoon. nga jàng ko ca wa ma muhammadun illa rasulun qad xalat min qablihi rusul, jàng ko ca ma kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum, jàng ko ca wa amanu bima nuzzila ala muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim, jàng ko ca muhammadun rasulullahi walladina maahu ashiddaau ala alkuffar ila axiri al aya. ñaareelu tur wi mu gën a siiwee di ahmad, moom it alquran indi ko benn yoon wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu ahmad. lan mooy maana ñaari tur yi ak lu leen teqale? ñu xam ne ahmad kiñ koy tuddee mooy ki ñëwagul, moo tax wa mubashiran bi rasulin yaati min baadi yasmuhu lenn mënu cee topp lu dul ahmad. boo fi tegoon muhammad ak beneen tur bu mën a doon du wér, ahmad rek. alquran baat bu ci ne fam placé beneen baat mënu ko faa wuutu, xaraf bu ne beneen xaraf mënu ko faa wuutu. ki ñëw moom la ñuy tuddee muhammad. moo tax bi mu ganee àdduna maamam abdul muttalib ci ilhaamu yàlla tuddee ko muhammad. ki ñëw ba dem mooy mahmud, asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. kon yonent bi bim ñëwagul ahmad la, bim ñëwee muhammad la, bim ñëwee ba dem mahmud la, doonte tur yépp ak yu dul ñoom ñi ngi ànd ak moom ci xaal yépp. tur yi ñi ngi bawoo ci xamdu gii firi ak cant, kon maanaa tur yi mooy cant. waaye ahmad di ismu faa'il, muhammad di ismu maf'ul. maanaam ahmad cant gi ci moom lay jógee, cant gi ci moom lay jógee. bu ñu waxee xaamidun mooy aji cant, mooy aji sant, moom mooy kii sant boroomam. muhammad nag mooy ki ñu sant, cant gi ci keneen lay jógee ñëw ci moom, loolu mooy mahmud. kon ahmad ismu faa'il la, moom mooy def cant gi. muhammad ismu maf'ul la, moom la ñuy sant. waaye ñaari yépp nag bu ci ne daa am maana mubaalaga. ahmad mooy ki gën a sant, yonent bi mooy ki gën a sant boroomam. mboolem jaami yàlla yi ki ci gën a sant yàlla sallallahu alayhi wa sallam mooy ahmadul hamidin. mooy jaam biñ gën a santit mboolem jaamu yàlla yi ki ci yàlla gën a gërëm gën ko cee sant mooy muhammad. faxala xam nga siixa la buy tegtale ak baril, mooy ki ëpp luñ ko sant. xam nga ne maamam abdul muttalib keroog buñ ko tuddee muhammad ñu ne ko waaw yow foo jëlee tur wi, xamuñ ci say baay, xamuñ ci say maam, ci say mbokk, saw askan musuñ cee xam ko tudd nii. mu ne damaa yaakaar waa suuf yépp sant ko, moo tax ma tuddee ko nii. abdul muttalib daa géntu woon lu mel ni benn ceen bu génn ci ndiggam, cat li dem ba ca asamaan.
mu am beneen cat dem ba penku beneen cat dem ba sow ceen googu wëlbatiku di garab xob wu ci ne di waneeg leer gu rëy waa penkoog waa sow ñëpp di jàpp ci leer gi ba mu nettalee gént gi ñu firil ko ne ko loolu doom la juy jógee ci sa ndigg lii koo xam ne waa penkoog waa suuf yëpp danañ ko topp. kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muhammad la mooy ki waa asamaan ak waa suuf sant mooy ki waa penkoog waa suuf sant mooy jaam biñ gën a sant moom la jaami yàlla yi gën a sant waaye moom la borom bi gën a sant muhammad mooy jaam bi gën a sant boromam ahmad ismu faa'il rek mooy xaamidun ismu maf'ul rek mooy mahmud waaye ismu faa'il bu ànd ak mubaalaxa tafdil ki gën a ahmad ismu maf'ul kiñ gën a muhammad sallallahu alayhi wa sallam